muy bind ñu ne ko bindal Mbàkke bindal bukki bindal mbeng mënta wax ba bind mi wuute Mbàkke ak bukki ak mbeng ñoo bokk nu ñu leen di bindee Cheikh Blaat ne luy tax ñuy ràññetle Mbàkke bukki ak mbeng ba boo liiree xam ne lii Mbàkke la lii bukki la lii mbeng la mooy masque te nee na masque ji mooy jëf ji kon bépp Mbàkke buy jëf joo xam ne dafay fay l'islam day saboote diine dafay gàllankoor yoonu murit bukki nga doom Mbàkke bukki nga ba pare ngeen xam ne ak Mbàkke aw sant la sant kenn mënu ci gën nit gis ngeen faaw ngeen am esprit taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne da ngay dogu ci Sëñ Tuubaa dogu gi mooy bu la kenn xañ Sëñ Tuubaa amul kii que ce soit ak ku la mën a jur parce que ca kanamu yàlla ñëpp ay jaamam lañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam la ko yàlla doon wooye sama jaam Sëriñ Tuubaa danaan ñaan yàlla jaam googu mu defal Yonent bi mu doon ko ba mu reconnaître ko nangu ko nag ko dimbalee sarax ko Sëriñ Tuubaa mbindam yëpp day ñaan ne jaamu yàlla la fu muy présenté woo jaamu yàlla la dongam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moom laay liggéeyee Sëriñ Tuubaa ñun ñi koy yaakaar it daf ñu wax lu leer yàlla kenn mënta am ngërëmam lu dul ne dangaa basé wu ci alquran ak sunna ku ngeen fi mën a dégg mu mën fee tegg alquran teggi sunna jàpp ne mën na koo may yàlla nekkul ci dëgg ci kàcc la nekk loola alquran ko saxal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko Sëriñ Tuubaa jàngale ko Sëriñ Tuubaa wax ne ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadani saratul kulla wal qalbu xaasha sama digganteeg sama borom maa ngi dox jëm ci jaare ko ci alquran ak sunna ci la ma sama borom gindee ku ànd ak man alquran ak sunna laa joxañ ngir nga jaar waxam ne bihi saala xam mi oyna am sattuhu hudan zahidi bihi nafsi wahdi bihi saaba Sëriñ Tuubaa nee ne bi ma jëlee alquran def ko muy sama njub di référé wu ci alquran la yàlla dañe lépp luy am njàqare ci man alquran ma gindi te ci la sama borom di gindee samay àndandoo waxaat feneen ne quranu rabbi laa abqi bihi badala bii aqulu ila rabbil waral ulama wax ne alquran yàlla alquranul karim ji tedd ji amul lu ko mën a féete kaw fi man du ma ko weccoo ak dara Sëriñ Tuubaa ne ci laay wommat ci mboolem borom xam-xam yi jëme leen ci yàlla kon nag ñu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa ngay defuk caay-caay dañ la fee war a romb ni ñukk ni yàq bu forox te xam ne tekki woo dara yaa ngi yëpp a yem ak seexit ñiy gàllankoor yoonu murit ñi ñu wooy ay seex leen nag ci ñoom seeni njaboot ñi ngi fi di saboot yoonu wi te seex bi ko Sëriñ Tuubaa daa def daraan yor ay mag tarbiye leen jàngal leen xiif jàngal leen mar tënk leen ci alquran tënk leen ci nangoo sonn tarbiye leen sellal seen ruu sellal seen bakkan ba adduna duñ ci soxla lu toll ni dammit we bu ñu demee ba gratte ba àgg fi ñu war a àgg mu door leen a seexal àgg ci kum ci seexal keneen ñëw mu jël mbooloo toppal la ngir lim def ci yow nga man koo delloo ci ñeneen xam ngeen ne demoon na ci misaalum Sëriñ Balla Fally Dieng Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nit ñëwoon na ci moom bëgg a taxaw moom ngir mu defar ko Sëriñ Tuubaa ne ko defar taxaw la laaj te amatuma jot waaye defar naa Balla Fally Dieng taxaw la moom mu defar la kon ak seex loola la suñu demee nag ba jël ko ak seex wala ak sëriñ di ko commercialiser loola yëpp nit la maanaam gis nga jàng alxuraan ak jàng xam-xam ak ñu seexal la warulaa tee liggéey warulaa tee sonn tey nangoo liggéey ak sonn teewul ñi la war a jox addiya danañu la ko jox ana kan ci doomu Sëriñ Tuubaa yi ngeen xamoon ku jël ak dundam yëpp ku ci laaj addiya wax leen ma kii wala kan la doomu Sëriñ Tuubaa yëpp dañoo nangoo woon a takk seen ndigg di liggéey di def ci seen bopp Sëriñ Saliou mi ngi tàmbalee ci mbaam di bay di dem ba mu yàgg mu yor ay fas dem ba mu yàgg mu yor ay nag dem ba mu yàgg mu yor ay tracteur ci moyenu boppam moom Sëriñ Saliou radiyallaahu anhu tàllalul kenn loxo dafa tàmbalee de zéro ba àgg ci kaw Sëriñ Abdoulaye ñëpp xam ngeen fi mu jaar ci wàllu liggéey Cheikh Mamadou Fadel xamoon ngeen ni mu daan sonne ci lu mu am di ko bay muy jur dara mu koy jébbalaat Sëriñ Tuubaa mës te jël ñaq jàmbur di ko dundee Cheikh Mamadou Moustapha Kasari tey bu ngeen demee fii ci Daaru Xudoos xam ngeen ne bëri na lu fa nekk ci alali sëriñ bi bañ koy miraas Cheikh Mamadou Moustapha moo ko jënd ci alali boppam moom ko Daaru Xudoos tey histoire yu bëri nit ñi xamuñu ko waaye loo leen fa dégg njabootu sëriñ Moustapha geek moom tax seen bàyyi ko jëndoon ci tourage sëriñ bi ndarawu sëriñ bi kon ñàkk doon ab sëriñ tekkiwul ne waroo liggéey doon ab sëriñ tekkiwul ne da ngay jël bakkanu murid yi di leen foowe ci ay tappale ak i caaxaan loolu amul bu ñu wayee di bu ñu toroxal suñu bopp nañu xam ne suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa taalibe sëriñ bu ne képp ku mu gis mu nekk ci li Sëriñ Tuubaa bëgg daan ca jaar di ko def nañ ko jàppee sunum Sëriñ Tuubaa
kuñ fi tudd naan Mbàkke Faal ak Buso koo mën a doon nga teggi fi njàngalam Sëriñ Tuubaa ñu teggi la fi sëriñ dafa am ay critères taalibe am ay critères ku fi doon ak yaafus nag jàngoo lislaam jàngoo diine jàngoo njàngalam Sëriñ Tuubaa ku la wër te jariñoo dana toog ci sa kaw di la jariñoo ngay liggéey bàyyi sa ndey bàyyi sa baay di ko jox muy takkee jabar di jëndee oto di ko jëndee kër di ko jëndee jesneer ngay taxawaal doon am mandat te doo am ngërëmal yàlla Sëriñ Tuubaa daa xeeboon adduna bàyyi adduna aqbalati dunya ilayya qablu wa bixtuha wa saala anni kablu dafa wax ne adduna jublu na ma ànd ak ay bagaasam Sëriñ Tuubaa nee na ma dummóoyu adduna waaye jëng bi saytaane daan jëngee nit ñi muy jëngu adduna bi nga xam ne ku yàqule moo la yàqal saa borom daggal ma jëng boobee kon nag bu ñu nangu kenn di ñu fooye buñ ko nangu amul kum mën a doon Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ci Nahjul Qadaa'il Hajj nee na adduna ñaar la nit di gënantee mooy xam-xamu diine ak nangoo jaamu yàlla fala nit ñi wuute wa ahlam bi annama tafawutul wara fil ilmi wa diini yakunu fasbira maanaam ci xam-xam ak diine nangoo jaamu yàlla nangoo sonn ci lislaam nangu koo gëstu ci la nit di gënee nit waaye kenn du gën ci nit diwee sama ndey wala diwee sama baay ku la mën a jur mu jariñ lan yàlla tànn na ñaar ci ay xeet ci yonent yi fi jiitu woon seppi ci ñu leen jege toroxal leen darajay mursal ku yàlla yónni lu ko gën a kawe yonent yàlla nuux yonent yàlla lóot jàng ngeen seen ay histoire nuux alayhi salaam yàlla jël na doomam alak jël soxnaam alak lóot kasalik kon yaakaar naa jege ku baax su doon tax a gën kenn doomi ay yonent duñu torox Sëriñ Tuubaa jàngalul kenn ne bokk ci man tax na nga gën kenn wala nga raw kenn d'ailleurs jàngal na Cheikh Mamadou Fadal kenn du doyloo ab yax bu rëy diwee sama ndey diwee sama baay kenn du ko doyloo ku la mën a jur te baaxuloo jëfoo lu baax tekki woo dara su fekkee sagaru nit nag bu jëfee dara ñu ne ab taalibe la xas ko songu ko te bu ab sëriñ jëfee dara ñu ne pat naa fekk la kenn moomuñu yàllaanu moom yonent bi mooy sunu yonent Sëriñ Tuubaa mooy sunu wéeruwaay képp koo xam ne suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa da nga koy ñagasal ak koo mën a doon dañ lay yamaleeg nopp si jamono amul kii que ce soit bépp taalibe bu ci topp koo warul topp mu lay fooye di fooye lislaam da ngay toroxaali ànd ak moom yow ma xiyaam doo gis sëriñ bi Sëriñ Tuubaa nee na ku ñuy tudd ci bokk dama tudd la nga baaxale képp laa bokk yow wa axiru daxwaanaa alhamdulillahi rabbil alamin